sama gars maa ngi leen di ziar dafa mel la deuxième audio bu Adji Sarr génn na léegi comme ñoo ko déggandoo am na ñu bari nag ma dégg ñuy commentaire di wax ne suñ doon Adji Sarr ñu nekkoon place Adji Sarr dañuy porter plainte Baye Mbaye MC Niass toppale dafa bari ci réew mi man Baye Mbaye MC Niass lim def dama ci d'accord te su ma nekkoon ci place am loolu laay def fu fukki bakkan ak ñeent rot bakkani doomu aadama lu koy leeral donte dañ ma ciy tëj kaso man jaral na ma déggu leen ma de fukki bakkan ak ñeent yu doomu aadama fu mu rot lépp luy leeral loolee donte dañ ma ciy tëj fukki ati kaso wala ñaar fukki ati kaso loolu jaral na mel na nag ko ji tudd na ci ay kilifa ay maître El Hadji Diouf ay Ahmed Khalifa Niass ay Bougane Gueye Dany man na bañ a nekk dëgg sax man ñooñu ñëpp ànduma ak ñoom dama leen a contre man ku dul Ousmane Sonko pour man moom man ngaa dem toog xaar gëw ma ne ñooñu egg nañ ci itey dem di fekk xale bu jigéen boo xam ne xam nañ ne du ko set ñooñu xam nañ loolu bi ñuy dem foofu ñu dem kenn ku ci nekk di dem tëdd ak moom loolu man jàpp naa ne jubul sax nag ci sama xel mais li tax mu wax ko mooy ak mën a fen rek léegi mën a fen googu nag moo ko topp fépp déjà déggoon ngeen démb mu génn ne day weddi daal pour wane ne audio yi di ci moom Adji daal bu nekkee ci bureau de juge wax ak juge bi li am su génnee di ñu fen te billaahi gis nga dossier bi dëgg gi feeñ dafa ñorul ñu bari mais appel yi mën nañ ko consulter Baye Mbaye MC Niass wax na lool mën nañ ko consulter nañ saisir Sonatel wala Orange sax laay wax waaw nañ saisir Sonatel buñ saisiree Sonatel buñ defee réquisition yi mën nañoo xam appel yi c'est authentique ou non loolu yomb naa vérifier dan sax ku xam Adji Sarr dëgg-dëgg dégg audio yi doo ci am looy laam-laamee mais comme adduna moom léegi comme Adji Sarr ni mu génnee woon ca sorteem bu njëkk na dama ëmb génnaat ne ëmb ma comme adduna moom léegi moom bu la neexee nga nit ñi gis la nga def nangam ba pare nga daal di xëy daan ne du man léegi damaa gis na rek il faut loolu fii sës donte leer na ñëpp ne audio yi Adji Sarr la